Hey noppi bul wax ambiance nii la war a mel nga ni Pikine la sakin bi na ma neex Pikine mam tey yow doo ngay doos di tas jël dow tey ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw di tas doxal waay rek sakit rek lời quả cái nga ni Pikine la sakin bi na ma neex Pikine mam tey yow doo ngay doos di tas jël dow tey ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw di tas doxal waay rek sakit rek jël ayo ay man doo ma tere dund ay jàmm la woote ak ambiance nga ni Pikine la sakin bi na ma neex Pikine mam tey yow doo ngay doos di tas jël dow tey ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw di tas doxal waay rek sakit rek jël ayo ay man doo ma tere dund ay jàmm la woote ak ambiance nga ni Pikine la sakin bi na ma neex Pikine mam tey yow doo ngay doos di tas jël dow tey ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw di tas doxal waay rek sakit rek jël ayo ay man doo ma tere nga ni Pikine la sakin bi na ma neex Pikine mam tey yow doo ngay doos di tas jël dow tey ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw di tas doxal waay rek sakit rek jël ayo ay man doo ma tere dund ay jàmm la woote ak ambiance nga ni Pikine la sakin bi na ma neex Pikine mam tey yow doo ngay doos di tas jël dow tey ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw di tas doxal waay rek sakit rek jël ayo ay man doo ma tere dund ay jàmm la woote ak ambiance nga ni Pikine la sakin bi na ma neex Pikine mam tey yow doo ngay doos di tas jël dow tey ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw di tas doxal waay rek sakit rek jël ayo ay man doo ma tere dund ay jàmm la woote ak ambiance